Je m'appelle Massamba Diouf, je suis spécialiste protection de l'enfant au bureau pays de UNICEF Sénégal. waaw ndaje bi tey dañu dajale woon ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum état civil ak ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum wér-gu-yaram waxtaan ak ñoom ci benn jumtukaay bu bees bi nga xam ne ministère de la santé moo ko taxawal mook ministère bi nga xam ne moo yor wàllu état civil ak ñun UNICEF ñoo ko taxawaloon pour que xale yi nga xam ne ñoom ñooy dugg ci structure sanitaire yi ñoom la ñuy faj ñu mën leen déclarer à l'état civil. Donc santé yamatul léegi ci faj rek day fexe ba xale bi nga xam ne amagul at ñu war ko faj wala ñu war ko vacciner ñu xool ba xam am na kayit juddu boo ko amul ñu gunge ko pour que état civil mën ko wutal kayit ñu taxaw parents vraiment ci côté boobu. noonu loo xam ñi ngi ko tàmbali woon dans les régions du sud tey évaluer nañ ko ba mu am ay résultats yu am solo ñu ne léegi nañ ci yóbbu ci yeneen régions yi moo waral ñu tey fii ci département Diourbel pour waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum état civil ak ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum wér-gu-yaram. waaw doon na loo xam ni vraiment war nañ ci taxaw parce que ñi nga xam ni ñoo fi ñàkk kayit wala ñoo mësul am kayit bari na lool ci département bi ci région bi sax laay wax parce que doon na région boo xam ne aussi njàngum diine dafa am solo lool ci région bi te bariwul nga gis ñiy jàng alxuraan ñu leen di wutal kayit juddu donc ndagam ñuy dem école léeg-léeg nga ciy gis ñu ciy ñàkk kayit juddu waxtaan laa ñi nga xam ñoo nekk ci wàllum daara yi donc loolu day bokk ci loo xam ne day gàllankoor liggéey bi ñuy def donc liggéey bi léegi li ñu ci séntu mooy dañuy fexe ba xale bi balaa muy am at ñu wutal ko kayitu juddu te fuñ ci mën a jàppe ñi ci mën a jàpp vraiment mooy waa santé donc ndagam waa santé am na ay jumtukaay yu war a mën tax mën nañu suivre xale bi balaa muy am at te ñu xam ba xam am na kayitu juddu wala amul kayitu juddu ñu leen nañu lëkkaloog ñoom taxaw fi jumtukaay bi fexe ba également population di ko jëfandikoo pour que bépp xale bu judd moo xam ci kër la juddoo wala ci l'hôpital la juddoo ñu mën ko identifier yombalal ko mu am kayitu juddu balaa muy am at. alors amuñu lim pour wax ne xale yi ci lim bi lañu war a toll waaye ñi ñuy soxal dëgg mooy bépp xale bi nga xam ne amagul at te mi ngi nekk en contact ak structure sanitaire yi moo xam bàjjen gox bi la moo xam relais bi la moo xam sage-femme moo xam ICP bi la war nañ góorgóorlu fexe mu am kayit juddu balaa muy am at. vraiment bëgguñu ñuy génn ci at boobu noonu loolu daal mooy suñu jumtukaay mooy suñu objectif. donc de sorte que ne at bi bu jeexee mën nañu xool par rapport ak xale juddu ci département bi ñaata ñoo ci am kayit juddu bu boobaa vraiment ñu gën a xool jéego yu bari yu ñu war a mën a def fii ci département bi.